Assalamualaikum Sénégal, salaamaaleykum Africa. Gaay nuyu naa leen ku ci nekk ci turam ak santam di leen wax ne A2K la activiste African Connect ñoo dellu ci waat gaay taxaw seetlu ci tolluwaay réew mi wax sunu xalaat ak sunu gis-gis ci jamono ji ñu réew mi di doxee ak ni réew mi tëddee ndax am nañ ci wàll te kenn ëppale wuñ ci wàll te man nag nekk naa sénégalais boo xamante ne africain boo xamante ne du ma nangu Ousmane Sonko gën ma gore te du ma nangu Barthélémy Dias gën ma gore du ma nangu Guy Marius Sagna gën ma gore du ma nangu Assane Diouf gën ma gore man du ma nangu Imam Alioune Badara Ndao yàlla na suuf oyof ci kawam gars yi du ma gën a gore Sidi Lamine Niass yàlla na suuf oyof ci kawam du ma gën a gore gars yi xam la laa bëgg ngeen comprendre te Abdou Karim Gueye du ma gën a gore sénégalais yi bu leen gars yi gën a gore waay waaw Sénégal war nañ ko récupérer war nañ ko nangu yoroo ko sunu bopp comme ni maliens yi def nañu xool ci maliens yi nangu nañ seen réew ñi ngi demal seen bopp ñun de ba léegi pareeguñu pour demal sunu bopp waaye nag tey li ñu tax a jóg mooy tontu kan la ñuy tontu mooy les patrons de presse corrompus yi Barthélémy Dias wax am ay quelques yu génn di expliquer ba si de am benn waaju gën a ponkal mi génn na wax na ponkal mi moom dafa xamul lu xew moo tax muy génn di wax waaye nag li ci kanam raw li gët di leen wax ne yow mi abonné gul da ngay bës bouton bi nga abonné soo abonné nag xolal bul fàtte waale cloche bi bu ko defee buñ dugalee taxaw seetlu nga mën ci jot kon xolal après générique bi ñu songu vidéo bi waaw di tontul Barthélémy Dias ak patron de presse yi loolooy vidéo bi di wax Ousmane Sonko ne ko moom tamit jarul muy tontu jarutul muy wax na jàkkaarloog 2024 xam ne mooy nekk président de la république na préparer dafay exercice pour bu nekkee président xam nga préparer quoi li yenn affaires yeeg yu sew sewaan yi nga xamante ne pour après mu gaaw quoi parce que moom bu faloo rek dafa war a ñëw kii léegi nag lu ma doon pour lancer message quoi pour waa Pastef ngeen jéem a xool nu ngeen koy defalee formation président bu mënee sax jëli maanaam jege ji Assimi Goïta xam nga xaw ko teg ci code gars yi affaire yi du ay caaxaan de ni ngeen ko gisee nii du ay caaxaan parce que gars yi dañoo pare ñun instant bi nii jamono ji nii képp ku yeewu ku xam dëgg yow waratoo fi nekk naan damay am problème wala duma am problème wala ñii dañ may mere wala ñii duñ ma mere affaire bi da nga siy dugg takk ci xol fees xol nekk ci mais amul demi mesure léegi nag xolal balaa ñuy xabaabal ak yooyu parce que tey loolu taxul ñu jóg di leen wax ne xolal yii nii sax dañ koy paral di ñëw di live jamono ji waaw mais dañuy taxaw seetlu rek ci lii nii mu jàll vite fait waaw kon nag A2K la activiste African Connect kon gars yi soxla naa commentaire yi waaye gars yi commentaire leen affaire yi xolal gars yi Assane Diouf waaw Assane Diouf di la siyaar lu bare di la normal di la xam nga waaw di la yéegal ci yéeguwaay waaw yow ubbi nga xelu nit ñi yee nga sénégalais yi wax nga li nga war a wax def nga li nga war a def kon xoolal gàcce ngalaama waaw yow moom sa jàmm wàcc na waaw léegi nag
li si des mooy ñeneen ñi si des ñi nga xamante ne ñi ngi ne nemm nemaaral am lu leen métti am lu leen naqadi toog di nemm nemaaral di xullee ak supporters yi ak soi-disant ñi nga xamante ne faruñu fii faruñu fële waaw kon nag gars yi après générique bi rek ñu tontul gars yi wax ak patron de presse corrompu yi nekk fi di expliquer di tontoog di waaw ak xam nga ak télévision yi waaw di wax ne Barthélémy Dias dañuy tontul buñ fa jógee dooleel Wally Sil mu sell mi Ousmane Sonko wax ko luñ ko war a wax waaw wax ko luñ ko war a wax waaw parce que nag Ousmane Sonko ñun ñëpp la waxal waaw ñëpp lay waxal Ousmane Sonko bàyyiwul kenn kon ku ne am na droit wax ak moom waaw parce que moom noonu la ko yàlla bindee noonu la mel moom il est très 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 ouverte moom jamono jii nii laa leen di wax nii jamono jii nii ku kilifa sax laay wax kilifa mu jafe la dama si Ousmane Sonko mu doon si kilifa waaw lii moom laay wax tey après ñu teg générique ñu tontu kon gars yi ni lay xewee fii lay xewee A2K la activiste africaine connectel mooy abonné nga soo abonné nag xoolal cloche bi bu ko fàtte A2K activiste connect allons vers l'essentiel marchons vers l'essentiel gars yi est-ce que yéen a ngi comprendre Afrique dem na de billaay walaay borom xel yaa ngi kontaan borom gis-gis yeeg xam-xam yi ñëpp xam nañ li xew waaw ñi si des nag xam nga jaayante leen loolu gars yi ngeen xalaat xool gis-gis waaw bu ngeen di xool di gis lépp leer na jamono ji kàddu gi leer na dund bi changé na de gars yi dund bi changé na ku changé wul dina changé ku changé di nga am sens kon ni ñu changé A2K la activiste africaine connect jaa ngeen jëf. Jibara bara di sura jaa ngeen jëf gars yi na ngeen def mbaa lépp jàmm di tontu Barthélémy Dias ak patron de presse corrompu yi di wax Ousmane Sonko yow tamit li ngay dëggal am dëgg la yow jarul sax nga siy dugg di si wax waaw yow moom jarul sax nga siy dugg di si wax ñun ñu ngi si yoon bi ñun dañuy tontu ñun ñoo leen di tontu ñoo leen di waxal yéen ay intellectuel ngeen yéen da ngeen pare pour diriger pour jiite pour yóbbu réew mi fi sore kon nag gars yi comme ni mu leen ko waxee rek toujours les mêmes problèmes et les mêmes personnes te boobu ba léegi dara sotteekoogul dara fajoogul gars yi maanaam jamono ju nekk problème yaa ngi fi waaw problème yaa ngi fi changé gul soppeekoogul te nag affaire yi li si gën a garaaw mooy bu dul Dupont xam ngeen Dupont Demba ak Dupont bu dul Dupont di Demba nag mooy ñuy taxaw nekk ay élément wu français mooy ñi nga xamante ne ay complexe yu mag lañ ñoom yaakaar nañ ne bu dul nasaraan yi wala bu dul bitim réew duñ si génn duñ dem fenn muy ñooñu la ñuy waxal mooy les intellectuels calés ñi nga xamante ne lavage de cerveau bi dafa am si ñoom solo sori boo xamante ne gëmatuñu seen bopp xameetuñu seen bopp ndax dañ leen effacé si parce que seen bopp yi la ñu raxas vous comprenez les intellectuels vous qui parlez français là vous comprenez ce que je veux dire léegi nag Ousmane Sonko laay tontu laay jotali laay dëggalal waxam tontul Barthélémy Dias ak patron de presse corrompu yi ñoo ko fi wax ñoo ko fi vidéo ñoo ko publier soo amee looy wax ak looy expliquer xoolal waxal ak man yaa ngi dégg kenn yënduwu ma nag
waaw A2K activiste African Connect allons vers l'essentiel marchons vers l'essentiel gars yi lii am na ba pare soppeeku am na ba pare dëkk bi dem na de bu leen topp gars yi actuellement ni dañoo jàtt xamatuñ li xew mais liggéey bi moom yemm na ba noppi waaw yemm na ba noppi xamu leen nag li xew da ngeen di doflu mais xamu leen li xew ñu si bëri nag xam nañ mais actuellement dellu ginnaaw mënatuñ ko waaw mais nit ñaa ngi ne nit ñëpp a ngi dellu ginnaaw gisoo Mimi Touré rek exemple la leçon la waaw xawoon naa ko nag xel ñaar naan plan C la wala plan D mais nii ma ko gisee nii dafa delluwaat ginnaaw xam ne carrément affaire bi du foofu kon nag gars yi yow leen Ousmane a ngi ñëw de lu sell mi ngi ñëw te bu ñëwee di ngeen comprendre te dinañ ko jàppale dinañ ci def lépp lu ñu mënti def pour moom mu nekk fi dina fi nekk waaw te képp ko fi bëgg a nekkaat te waroo fi nekk di nga fi jóge buñ la ko waxee nag xolal bàyyi si xel jarul sax nga koy gëm mais duñ koy dund yow waaw yow duñ koy dund yow Ndeye Mbelgue yow Demba am na Dupont kan mooy Demba kan mooy Dupont nag xolal di ngeen ko xam waaw mais du léegi Demba ak Dupont di ngeen ko xam du léegi kon A2K activiste African Connect la tontu baa ngi nii di ñëw gars yi seen tontu yaa ngi nii tontul Barthélémy Dias jottali dëggal waxu Ousmane Sonko si patron de presse corrompu jaa ngeen jëf gars yi. barki yàlla booy xool presse su Sénégal nga xool presse su Mali wala presse su Burkina da ngay rus. li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën see ñaaw Ousmane Sonko bu ko tontu ndax moom si lu mu ne moo si gën a ñaaw dama ne les patrons de presse corrompus xam ngeen ko woy googu moom lu tax mu tontu li tax mu bañ ko parce que moo si gën a ñaaw le doxalin moo si gën a jeng moo si gën a fës yeneen patron de presse yi sax affiché wuñu mais moom dafa affiché faa nga daaj waaw muy téléfalaat mag yi ma ne li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën see ñaaw Ousmane Sonko demal si l'essentiel doxal si li nga war a dox préparer 2024 ñu fal la nga nekk président li si des nag moom mooy patron de presse yi moom bul toppatoo bul tontu yow bul tontooti gars yi ñun dinañ tontu gars yi ak waa accès du mal ak accès du bien li jëntu wuñu ya sa des waaw Sénégal nag xam nga il faut que débat bi clair et net ñaari Sénégal moo fi am Sénégalu Macky Sall ak Sénégalu sénégalais yi bala ñu fontoo gars yi dimbale la ñuy waay te yàlla taxawaay may wax muy gaaruwaale di tontu gars yi di ko tontul ay Babacar Fall boo waxee ñu naan ay papa ngañ affaire de faram fàccee affaire de jàkkaarloo kenn xamul lu ngeen di dund ngeen yaakaar ne yéen da ngeen di yeewu wala da ngeen muus wala gars yi xamuñu nu fa demee wax lañ talul parce que dépassé nañ fu ñuy waxee ak explication instant bi di lépp dañ koy jëf moo tax suñuy wax bareewul ngeen seetaan suñuy vidéo ngeen ñàkk seetaan suñuy vidéo ñu ngi jëf li ñuy jëf te bés bu sottee di ngeen xam ne lépp dëgg la préparer leen nag seeni ay bagage ngeen préparer seeni avenir xool dund bii di amaat nan ngeen koy fexe dunday waatee préparer fay impôt préparer liggéey bàyyi farfarloo bi ngeen war a ba farfarloo bi surtout bu ñu xëyee fajar muy paa boobu nu xawma Alaaji Assane wata wat te yàlla tax xonkoo ñuuloo bëla woowu xawma sax est-ce que yow doo ministre au paré seen mbir doy na waar rek Babacar Fall moytu leen waay gars yi ak Fou Malade rakku Malal Taal Fou Malade Malal Taal moom mooy rakku Racine Talla bu RTS moom tamit dégg naa dafa jeng si gars yi la bokk si les patrons de presse yi Ousmane di wax mu sell mi ngeen bëgg ko sonal di expliquer sa waay lu mu leen wax dëgg la lu mu leen munte wax dëgg la parce que yéen da ngeen a sikk li leen war mooy noppi seetaan déglu bu ngeen mënee jéggulu ngeen jéggulu bu ngeen mënul jéggulu xoolal ngeen noppi effacé wu bàyyi ñoog suñu Sénégal waaye te yàlla tax ngeen bëgg a sant leen Sall ak Faye kenn xamul lii lan la dinañ wax gars yi te bu la ñu wax loolu
maa ngi félicité Barthélémy Dias li mu wax keroog dëgg la une bonne partie de la presse bokk problème la ci Sénégal barki yàlla booy xool presse su Sénégal nga xool presse su Mali wala presse su Burkina da ngay rus c'est devenu un problème la ko andi nag yéen journalistes yi taxul yéen ñu wax de yéen moom ñoo bokk coono ñooy naanandoo suñu lacrymogène bu ñuy tourné ñooy fanaanandoo ci àll bi seen patron yi dem mbëkk fële ñu jox leen ay milliards te duñu leen ci jox ñoom la ñuy waxal ay dóorkat ay mbëkkkat nguur gu ñëw ñu naxanteeg moom laxas si moom ñooñu ñoo tax ñuy wax dafa am jamono nit ñi dañoo gëmoon ni le quatrième pouvoir c'est la presse da ngeen ko daan dégg même dans les livres de droit constitutionnel dañ ko doon wax moo tax ñëpp dawoon dem uti organe de presse ne su ma ko amee am naa moyen de pression am na waykat bu ne woon nu mu ko tuddee ouragan ëppal asamaan jant leer ma jànnoog satellite woon ma feneen dinaa liggéey ba am lu ma jëndee satellite nangam boobu ngént bu yàgg la woon su ma juumul kàddu yi noonu la ñu jàpp ni ku am sa groupe de presse soxloo parti politique te yaay ëpp doole parti politique yi soxloo nekk président de la république te yaay ëpp doole président de la république bu ko defee mu doon moyen de pression et de chantage sur les gens et ça marche avec les petits présidents yu amul benn personnalité xaalis bu ne nga joxe ko naan nañu bind lu baax ci man ak nañu bind lu bon ci ñële mais loolu dafa jeex tàkk la jeex dañoo nekk jamono joo xam ni presse sax léegi mu dépassé parce que yéen ñi ñëpp journalistes yi wóor na ma ku nekk am nga sa benn blog sa benn page Facebook booy def sa benn site internet ku yaakaar ni yor nga groupe de presse lu la neex nga wax ci nit ñi te li gën a garaaw mooy kenn du la tudd yow mun nga taxaw wax lu la neex ci nit ñi ku la tudd nga mel ni mbott bu wadd caméra loolu au nom de quoi au nom de quoi invité nit ci plateau mel ni ku lu ne nga yàq ko mu dóor la benn ngay bëgg a xataraayu au nom de quoi? Cette dictature ne marchera pas. En tout cas, moi, ça ne marchera pas avec moi. Je respecte chacun et j'exige le même respect de chacun. Lan la ñu fi bindalul ci ay ngeen baal ma ci wax ji may ay fenu nen. L'Observateur en pleine campagne Sonko a reçu 195 millions de Tullow Oil. Est-ce que am na lu gën a garaaw loolu kan moo ci wax ngeen foog ne loolu dina continuer noonu dans ce pays parce que yor naa sama organe de presse rek lu ma neex ma bind ci nit doo xool ni père de famille la doo xool ni dafa am njaboot ci politique ay milliers de personnes topp ko bañuñu ku def nga am preuve ni def na nga wax mais sos suba ngoon guddeeg bëccëg sénégalais dañuy toog di seetaan seen télé nit di wax ñu naan kii moo mën a wax lu dul noonu parce que nit ñi léegi dañoo yeewu moo tax li Barthélémy def ànd naa ci man réew mi il va falloir crever l'abcès te am na loo xam ne dootuñu ko nangu lii nag mooy gouvernement de combat Macky Sall gouvernement. mbokk yi nag du ñu jeexal te waxuñu ci émission faram-fàcce bi amoon àllarba ji weesu ci TFM ak Barthélémy Dias maire Ndakaaru ak fen yi mu fenel ñi nga xam ne ñooy waa groupe Futurs Médias di leen jiñ dëmm loola desu ko nangu léegi vous saurez que vous n'avez pas le monopole du pourrissement et du terrorisme intellectuel fii ay doomu jàmbur ñoo fi ne ñu suñuy waajur ay gor lañu di ngeen xam ni duñ ko bàyyi noonu nga ne dañuy faralaate yow Barthélémy Ngom xanaa yow lañ faral parce que 2016 ak léegi def nga fi 37 émissions ah te émissions yi saa yoo ñëwee doo ànd ak sa sago waaye dañ lay gérer 2022 gi def nga fi 4 émissions diggante RFM ak TFM il faut arrêter avec ça def nga fi 37 émissions 2016 ak léegi baadoo la nga mën ngaa fen réew nga ñu fanaan jàmm. te bu fekkente ne wax loo xamul rek mooy tax ñu ne mandi kon Babacar Fall yi war nañu wax fu mu fanaan bi parce que waa xaaral non xam nga lu mu wax Barthélémy Ngom xanaa déglu nga ko waaw dama ne waaw léegi déglu waatal ma wax la dana Barthélémy Ngom nangam ak nangam li ñuy jeexal xam nga lu mu wax mu fanaan jàmm te nekk ci suba waaw déet dama ne moom daal war nañoo wax fu mu fanaan bu fekkente ne ku wax di jaawale yaa mandi war nañoo wax moom fu mu fanaan wax te bu fekkente ne wax loo xamul rek mooy tax ñu ne mandi kon Babacar Fall yi war nañoo wax fu mu fanaan bi parce que waa xaaral non xam nga lu mu wax Barthélémy Ngom xanaa déglu nga ko
waaw dama ne waaw léegi déglu waatal ma wax la dane Barthélémy Ngom nangam ak nangam yi ñuy jeexal xam nga lu wax ñu fanaan jàmm te nekk ci suba mer gi waaw déet dama ne moom daal war nañoo wax fu mu fanaan bu fekkente ne ku wax di jaawale yaa mandi war nañoo wax moom fu mu fanaani woon. monsieur le président tali en or boo ñu ko defaloon wala avion en or boo ñu ko defaloon te suñu biir feesul duñ ko mën a gis et je pense que ndaw bu amee kattan ak temps te amul liggéey man je pense que bu xiifee mën naa def lu ne foofu laa yóbbale sama carte parce que 3 minutes ñu ngi jot merci monsieur le président. jërëjëf Mourtala kàddu gi am na solo trop wax nga lu am solo ak maanaam dund gi waaw loolu moom dégg nañ ko te am na waxtaan bu moo mos a am yow bokk na si li ma xeet si def ndaje bi pour vraiment dajale ñi nga xam ne ñoo nekk les vrais acteurs. monsieur le président est-ce que juumoo wala nga fàtte. ah benn waay bu dëkk Géejawaay loolu de xaw ma nag. ok kon na ngaa jaawale de. waaw je pense que d'ailleurs ay borom rasta la woon. ah ay borom rasta non man rasta wu ma dama watu nag. non pour mu leer quoi. waaw non c'est vrai. waaw du yow benn rasta man la woon. ah ok voilà.